ala tuhibuna an yaghfira Allah lakum julit day djegalé julit day djelalé waye julit bo xamni luñ ko def mu taxaw fay du non julit day djegalé la tasawil hasanatu wala sayyi'atu idfa billati hiya ahsan kon julit bien baxul ci mom très bax ci mom hein amatu yep amatu gëno ma mbamé do mbamé